salaamaaleykum nuyu naa leen comme ni leen ko waxee woon léegi rek ma ñëw defal leen les points fi nga xam ne moom mooy tribunal bu Dakar verdict bi wàcc na ki nga xam ne moom mooy Mamadou Cissé Fall daan na Ousmane Sonko maanaam condamné na ko 6 mois avec sursis maanaam 6 mois de prison yoo xamante ni nii du ko tëdd këram la koy nekk plus amende de 200 millions francs CFA yoo xam ne dañ koy jox ki nga xam ne moom mooy Mame Niang muy dommages et intérêts donc lii nag yaakaar naa ne bettul kenn. te bu fekkee 6 mois avec sursis moom la ñu maintenir mooy que ne Ousmane Sonko mën na bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 ñun ñëpp xamoon nañ ne lii la Macky Sall bëggoon lii la ay jugeem bëggoon te ci suba vidéo bi ñu def waxoon nañ ne leen lu am bu mu bett kenn parce que Macky Sall nee na woon àtte bee passé Sonko dafa rëcc parce que fi ko àtte woon Pastef la bokk léegi nag dafay wut juge boo xam ne ci ñoom lay bokk léegi nag verdict bi tombé na bu mu bett kenn lenn kese fi des mooy wàcc jàmmaarloo ak ñoom parce que li ñu def nii du dëgg du yoon te waruñu toog di seetaan.